assalaamun minallaahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw ban sant yàlla jullu si yonent bi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di jaajëfalaat Serigne Saliou fekk asamaan a ngi feete kaw suuf di feete suuf ñuy ñaanalaat Serigne Saliou sunu jàmbaar ja sunu borom doole ay leeram taasuñ ci barkeem di ñaanal xalifatu Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo fi ne sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ginnaaw loolu ñu ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul aam li tariqatul muridiyya sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér mbokk yi nag ku gis sunu jotaay xam ne dañoo jot ndigal lan daan jot ci Serigne Cheikh Ahmadou moom Serigne Saliou ndigal la mooy lan toole Xelkom bu nu xëyee ci bis ba am nañ oto yoo xam ne ñu ngi départ fii ci Ndakaaru ak fële ci Touba ci turu fan waa Daare Ngaabu ginnaaw loolu sax dañuy nuyu Serigne Saliou Mbacke Amdi moom mi nga xam ne mooy sunu jéeruñ ci liggéey bi Serigne Cheikh boolu ndoog moom di ko ñaanal jàmm Mbacke bala mu yàgg fi loolu te ànd ak wér am nañ oto nag yoo xam ne ñu ngi taxawaa fii ci Ndakaaru Njaay am yoo xam ne ñu ngi taxaw fee ca Touba oto yaa ngi taxaw ci kër Serigne Saliou Mbacke googu ci Daaru Salaam bu dee fii ci Ndakaaru Njaay nag mi ngi taxaw fii ci Parcelles Assainies wetu jumaay Serigne Cheikh Saliou Mbacke unité 15 bi ñu jox Serigne Mout Bousso mii nekk suñu wetu càmmooy mu wax ci turu waa Touba ci turu Daare Ngaabu buñ paree jox Serigne Mbaye Mbeng mu wax ci waa Ndakaaru Njaay ni liggéey bi war a commencé ni liggéey bi war a tëree mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp tey dañoo ma mbégte di santaat Serigne Saliou Mbacke di wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke di ñaanal suñu jëriñ Serigne Saliou Mbacke am di mu yàgg fi lool te wér mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey jotaay bi li ko waral ku ne xam ne ni dañoo dëgmal Xelkom war a bàddali tooli Xelkom kon nag ñi ngi woo mbooleem képp koo xam ne ni liggéey Serigne Touba bi fi Serigne Saliou bàyyi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke teg ko ci loxo ndongotar bi wëlbati ko maase woole mbooleem ñi ñu bokkal pas-pas kon ñi ngi leen ciy woo kon ñi ngi fas yéene wax ci kaddu waa Touba ci ni ñu war a doxee ci liggéey bi kon ñi ngi leen a xamal ne maanaam liggéey bi door na yaakaar naa ne le 24 moom sureetut waaw te incha allah rabbi war nañoo départ le 21 pour war a jékkal dem waajali tool ya defar dal ba te loolu yaakaar naa ni waa Touba kenn wóoru leen ciy jiitu ndax ku ne xam na ni gën a jege gën a yey ki la gën a jege moom moo la war a dalal kon yéen waa Touba ñi ngi leen a xamal ni tey ñi ngi leen teewal fii ci Ndakaaru ànd koog suñu jëriñ Serigne Ma Anta Thiam suñu jëriñ Serigne Mbaye Mbeng ak Serigne Mouhamed Tine kon waa Touba ñi ngi leen a xamal ni liggéey bi ni mu daan tëddee rek noonu rek lay tëddee incha allah rabbi le 21 le départ bi ñu ngi déparé fee ci Daaru Xudóos incha allah rabbi ànd ak dogalub yàlla kon ñi ngi woo mbooleem koo xam ne yaa ngi féete diwaanu Touba rawatina waa fondation Xidma Cheikh Saliou Mbacke si jëruñu Serigne Sidi Diané ñoom ñi nga xam ne dañoo tollu ci waa Daare Ngaabu seen yitteeg seen yéene lépp nekkul leen lu dul liggéeyal Serigne Saliou Mbacke moo waral ñu tuddee seen bopp fondation Xidma Cheikh Saliou Mbacke kon ñu ngi leen jiital ci woote bi bu ko defee naka noonu laay jàllee tamit di woowaat sama mbokk yi nga xam ne seetaan nañu ma benn yoon saa su ma jógee ci liggéey bi ñu ngi koy ànd ak man kon noonu xam naa Serigne Mouhamed Tine dina ñëw ci woote bi fas yéene képp koo xam ne dégg nga ñu woote ci woote leen taxuñu woo la ngir la Serigne bi waxoon liggéey bi kat dañ ko jël teg ko seen loxo waaye mboolem ko leen ci woon na nekk ñi ngeen xam ne moom ngeen bokkal pas-pas te yaakaar naa ne ki nga bokkal pas-pas rek moom nga mën a woo ci liggéey Serigne Touba bi kon mbokk yi liggéey baa ngoog di fàttali nag li Serigne bi daan wax rawat na ren mu gën koo yeesal moo di sellaayu liggéey bi mbokki taalibe yi kenn ku ne xam na ni Xelkom boo fa dee dem daa am noo war a mel Serigne bi kat wax na ni boo leen dem kenn ku ne sa cosaan na nga ko bàyyi na nga bàyyi bul jël sa cosaan dëkk bëgg ko yóbbu ci Xelkom na nga dem cosaan la nga fekk ñu doxee ko na nga ko ànd ak ñoom kon loolu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo kon yaakaar naa ne képp ku bëgg a jariñu rek sa cosaani kër da nga koy bàyyi foofa dem ci cosaani waa daara ja kon mbokk yi xam naa ne loolu mooy woote mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di nuyuwaat mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou di ci jiital jëwriñ Serigne Djili Seck di ko batale suñu nuyoo mu joxal ñu ko bépp mbokk bu nekk ci daara di ziyaare waat kullukum di ñaanal Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di dem ba Ngaabu fekk fa Serigne Saliou Mbacke am di ko ñaanal ak jàmm di ko sàkku ci moom di ziyaare waat bépp jullit bu loolu jàllee ñuy santaat Serigne Saliou bu wér li nga xam ne moo ñu fi dajale fii si Massalikul Jinaan Dakar moo di bàddaliwaat tooli Xelkom yi nga xam ne Serigne Cheikh Saliou Mbacke moo ñu ko sas muy suñu waar bu ko defee nag ñu dugg ci liggéey bi ànd seeg bismillahi rahmaani rahim génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin di ci woowaat mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp képp kuy naan ashhadu an la ilaha illallah ñoo ngi lay woo ci liggéey bi rawatina diwaanu Dakar bi nga xam ne fi lañ nekk di fi woo waa Daare Ngaabu yi fi nekk yëpp di ci woowaat seen am di jàmm di ci waat seeni mbokk di ci woowaat soppe Serigne Saliou yëpp ñoo ngi leen di woo Xelkom gi la 24 incha allah rabbi képp koo xam ne bëgg nga ci ay information ci kàttanu suñu borom bu fekkee bëgg ngaa dem ca liggéey ba boo ñu contacter ci numéro yi ñuy bëgg a joxe di 77 291 37 75 fii ci Dakar di nga ci am lu la leer waaw am nañ ay bis yoo xam ne nag ñi ngi déparé fii ci Dakar confortable di nga dem di nga ñëw di nga liggéey ci xel mu dal waaw mi ngi déparé parcelle unité 15 côté jumaay Serigne Cheikh bu loolu jàllee nag ñuy woowaat bépp soppe di ci jiital suñu bopp di leen woowaat ci liggéey bi la 24 incha allah rabbi Xelkom ñëpp ba tax na nañ ko waajaat bu baax a baax di ci woowaat mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou bi ñëpp ak
seen i am di jàmm ak seen waa kër di waxaat waa Dakar ñu gën a ci turu waa Dakar ñu gën a góorgóorluwaat gën a jàppale liggéey bi gën a waajalaat Xelcom bi moom rek lañ fi dese waaw ci bis ba incha allah rabbi ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee ndax sëriñ bi sàkku na ci liggéey bi ñu liggéey ko lu kawe njoot ba nga xam ne buñ fa demee ba jóge fa dara du fa des moo di sellal liggéey bi képp koo xam ne yaa ngi koy waaj li ci njëkk mooy sellal liggéey bi nag lépp li Xelcom aajowoo nga yóbbaale ko kuy dem xare da ngay yóbbaale say matuwaay li ci demee na xottu saako du fa doy ku ko am wala ko xam ku ko am nga fàgg ko indaale waale ko lu ci mel ne rato fourchette ak kubéeru ventilo ak jamonoy seddaay lañ ne ku am parla basang peel kuddu xayma lépp lu ci waay am daal xam ne yemb na ci bis bi ñu ngi ciy woowaat ñëpp di ci woowaat waa Dakar gépp waaw di ci woowaat waa Parcelles Assainies waaw 1 ba 26 ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax waaw soppee Serigne Saliou yu fa nekk yëpp ñu ngi leen di woowaat wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw loolu ñu ngi ciy woo ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk liggéey bi daanaka ànd bu rafet te yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi ñu ngi ciy woo maire monsieur le maire Demba Diouf maire Dalla Ngaabu ñu ngi ko ciy woo jëwriñ Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Cheikh Aliou ñu ngi ko ciy woo jëwriñ Serigne Moussa Ndiaye Duy Sangu ñu ngi ko ciy woo jëwriñ Serigne Modou Mbaw te ñetti mbaar ñu ngi ko ciy woo jëwriñ Serigne Pape Sène ndawi Serigne Saliou ñu ngi ko ciy woo ñu sopp Serigne Saliou lanu soxna Ndey Mbacke Ndiaye Touba Asalem ñu ngi ko ciy woo jëwriñ Serigne Sidi Diané moom mi nga xam ne moo jiite fondation Xidmal Serigne Saliou ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax ñu ngi ciy woo jëwriñ Serigne Cheikh Ibra Lo sonn ngaabu fondation Xidmal Serigne Saliou ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax ñu ngi ciy woo Serigne Modou Mbeng ministre métallique Touba Darou Khoudoss ñu ngi ciy woo Serigne Cheikh Ndiaye Serigne Cheikh Thiam ministre métallique Touba Darou Khoudoss ñu ngi ciy woo Serigne Cheikh Mbaye ministre bois Touba Darou Khoudoss ñu ngi ciy woo Serigne Talla Ndiaye ministre armignon Touba Darou Khoudoss moom tamit ñu ngi ciy woo Serigne Bassirou Cissé commerçant Touba Darou Khoudoss ñu ngi ciy woo Serigne Khadim Cissé commerçant Touba Darou Khoudoss bu baax a baax niki noonu ñu ngi ciy woo Serigne Alhaji Dieng commerçant Touba Darou Khoudoss niki noonu ñu ngi ciy woo Serigne Alhaji Gadiaga commerçant Touba Darou Khoudoss ñu ngi ciy woo Serigne Fall commerçant Touba Darou Khoudoss niki noonu ñu ngi ciy woo Serigne Fallou Fall transporteur niki noonu ñu ngi ciy woo Serigne Modou Mbacké transporteur ñu ngi ciy woo Soxna Fatou Sène commerçant marché Ocass niki noonu ñu ngi ciy woo Fatou Diop Soxna Fatou Diop Wa